xew-xew bu doy waar bi nga xamante ne bii moo xew fële ca Thiaroye-sur-Mer yëgg na doy lool ci am nopp waxuma laa kam xel nag di ko jàpp benn góor goo xamante ne bii mi ngi tolloon ci juróom benn fukki at ak juróom maanaam 65 ans moo doon jàpp benn xale bu jigéen boo xamante ne bii doomi géñam la woon daan ko yàkkataan ba xale bi jot caa jële ab ëmb moom ak benn mbokkam bu góor waaye nag li nga xamante ni bii doy na waar lool ci mbir mi mooy góor gi nga xamante ni bii moo amoon juróom benn fukki at ak juróom daan yëkkataan doomam jooju nga xam ne doomi géñam la woon da ko daan seetaandoo li nga xamee ne mooy ay vidéo yu tegginiwul maanaam vidéo yoo xamante ne bii vidéo yi saay-saay la moom la ko daan seetaanloo daan yegg ci kaw ba xale bii kat wax na ne da caa jële lor maanaam da caa ëmbee ginnaaw bi nga xamante ne bii nag dem nañ yóbbu ko l'hôpital la nga xam ne mooy yegg nañ ci kawam lu ëpp ñaari yoon ci ñoom ñaar ñi nga xamante ne bii nii kenn ki waajuram la kenn ki di mbokkam ginnaaw bi nga xamante ne bii nag waajuram bu jigéen moom daan na fekk mbir mi waaye bi ko police yi di enquête bi mu waxee dane xawma ëmb na xawma ëmbut waaye lu mën a nekk la parce que papaam daan na seq ak moom kon lu nekk mën naa jóge ci xew-xew boobu nga xamante ne bii moo xew fële ca Thiaroye-sur-Mer ginnaaw bi nga xamante ne bii nag police jël na leen ba yóbbu leen ca loxoy procureur ginnaaw bi ñu demee nag procureur mi ngi leen di topp lii détournement de mineur corruption de mineur waaye mi ngi leen di topp li nga xamante ne bii mooy viol di mbir moo xamante ne bii nag mu doy waar lool la waaye nag mu jéggi doy lool mi ngi xew nag fële ca Thiaroye-sur-Mer ca Dakar.